ñaareel bi te foog naa ñoom docteur rek Mamadou Ibrahima tudd nañ ko ñoom dañoo teg seen loxo ne Diomaye xale la loolu c'est une insulte sax man pour man c'est insultant maanaam une personne de la dimension de Bassirou Diomaye Faye di borom xam-xam di un haut commis de l'État maanaam un haut fonctionnaire de l'État du Sénégal bu liggéey ay loyaux services yoo xam ne sans détournement sans mise à pied sans demande d'explication maanaam un agent modèle mu am lépp ñeent fukki at ni ñuy wax ne xale la daf maa yéem lu tax mu yéem ma Angleterre bi nga xam ne suñu ay nawle lañu Angleterre ci puissance su àdduna bi la bokk puissance mondiale xaalisam muy le livre sterling ci xaalis yu gën a am solo ci àdduna bi la bokk ndax am na dëkk yu bari ñu koy jël di ko utiliser comme réserve ñoom amuñu président premier ministre la ñu am premier ministre bi mooy jouer rôle président seen premier ministre Rishi Sunak il est d'origine indienne 43 ans la am Diomaye moo ko mag est-ce que yaa ngeen dégg li may wax Bassirou Diomaye moo mag premier ministre Angleterre bi nga xam ne moo gën a puissant fukki Macky Sall économie dëkkam mat na lépp 50 fois économie Sénégal li muy joué ci àdduna bi ci wàllu diplomatie li muy pesé buñ ko xaajee par 1000 Sénégal pesé wu ko kooku mooy premier ministre Angleterre te 43 ans la am wala sax ñu ñëw France nga xam ne ñooy bàjjanu waa Sénégal France Emmanuel Macron ci deuxième mandat la nekk nii bañ koy dénk réew mi ci premier mandat Macron 39 ans la am amul sax 40 ans te France population Sénégal territoire am moo gën a ngand Sénégal entreprise yu muy gérer moo ëpp fuuf entreprise Sénégal richesse wala même diplomatie bu France am Sénégal am te ku am 39 ans lañ dénk seen réew kon ñu yàlla na ñuy taxaw di xool Diomaye daan xale la Arabie Saoudite aujourd'hui ki ñuy wax l'homme fort ki nga xam ne moo téye Arabie Saoudite ak yeeg armes yeeg diplomatie bi défense sécurité économie lépp ci loxoom la nekk muy tudd Mohammed Ben Salman 38 ans la waa ko ñun ñii di ñu wax ay kii xale la ak xale est-ce que ñoom xam nañ di xew ci àdduna bi xale mooy tabax réew xale moo war a joyanti réew xale moo am kàttan pour mën taxaw réew ñun sax dañoo war a sàkku am xale bu am maanaa moo ñu gënal magub sàcc ñëpp a ngi naan Amadou Ba sàcc la te dëgg la sàcc la Amadou Ba sàcc la moom waaye Macky ko gën a nekk sàcc juróom-ñaari yoon maanaam ñoom sàcc yi ñoo ànd te képp ku bokkul ci ñoom dinañ la xalab ñaawe la wax la lu ñaaw pour gars yi xeeb la sànq rek maa ngi koy wax ak Ahmed Taxula sama xarit ma àndal ma leen ñoom expérience yu ñuy woote daan ay expérience ak un expérimenté ñoom expérience lan la ñu am expérience sàcc la ñu am expérience su toroxal askan expérience su tas yaakaar expérience su brader ay ressources dama dem fële ca Waalo gis ay terrain wu ay 1000 hectares ay 6000 hectares lañ jël di ko jox ay tubaab bàyyi sénégalais yi fa nekk seen chance bi gën a ngand bu ñu mën a am mooy jéem a dem liggéeyal tubaab yooyu pour bokk seen ay tool maanaam toute la terre dañ ko jël jox ko ay tubaab bàyyi seen waa réew loolu la expérimenté yi def donc ñun yàlla nañu yàlla musal ci expérimenté yi yàlla nañu yàlla dimbali defal ñu xéewal ak tawféex mayal ñu Diomaye ndam ngir mu mën ñu jiital suñu réew